بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw nuyoo bi ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu tedd bi di ñaan sunu borom nangul ñu mboolem suñuy jëf yu baax te jéggal nu mboolem suñu rëcc rëcc bàyyil nu sunu kilifa gi ci sunu kanam lu yàgg yàgg may ko wér ak kattan ak ndimbal ba mu jëf lépp li nga xam ne yéene na koo jëf ci liggéeyu lislaam bi liggéeyu sëriñ bi te ñu ànd ko moom ci na mu gën a rafete. gannaaw loolu suñu waxtaanu tey dafa jëm ci tomb bu am solo ci suñu diggante ak suñu boroom am ko ci suñu diggante ñun ci suñu bopp. loolu mooy li ñuy tuddee kóolute. kóolute mooy liy dox diggante ñaar ñu bëgg a jëflante kenn ku nekk wóolu sa moroom ci jëflante ba ne la ko ca war dana ko def. kóolute nag buñ ko waxee lu ci bari dañ cey jublu la ñuy wóoloo nit, la ñuy wóoloo jëmm ji nit, jëmm ji lañ koy wóoloo di séntu mu taxaw ca loolee des na ko tuddee kóolute. li ci ëpp sax loolu la ñuy tuddee kóolute ci biir ci bu ñu dellu ci alquran ak ci xadis ak ci téere borom xam-xam yi. kóolute googu nag mënees na ko séddale ñaari xaaj bu ci nekk ay xeet yu bari. xaaj bu njëkk bi mooy kóoluteeg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ci topp mooy kóolute gi nga xam ne mooy dox ci diggante jaam ñi ci seen biir. kóolute gi dox ci diggante yàlla ak yonent bi ak jaam ñi ay xeet yu bari la, waaye ñaari xeeti kóolute yépp mooy ñaari xaaji kóolute yi muy kóolute gi dox diggante yàlla ak yonent bi ak jaam ñi ak gi dox ci diggante jaam ñi ci seen biir. ñaar yépp sunu boroom daf ñoo digal ñu di ko sàmm te bañ koo wor. yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu allaha wa rasula wa taxunu amaanaatikum wa antum taalamuun. mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen wor yàlla ak yonentam. bu leen wor yàlla ak yonentam mooy wane ne kon am na kóolute ak kóllëre gu dox diggante jaam bi ak yàlla ak yonent bi. bu leen warit kóolute yi dox ci seen diggante wor yoo xam ni wóor leen xam ngeen ne yéen a ngi koy def ba noppi ngeen di ko def. kóolute gu jëkk gi xaaj bu jëkk bi ay xeet la. bokk na ci kóolute gi ñuy tuddee amaanatu taklif, muy li dox jëflante bi dox diggante borom bi ak sunu maam aadama ak i doomam. mooy li suñu borom di wax ci alquran inna aradna lamaanata ala alsamawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula liyuaziba allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikaat wa yatuuba allahu ala almuminina walmuminaati wa kaana allahu gafuran rahima. mu ne sunu boroom dafa wan asamaan ak suuf kóolute, maanaam jëflante bi mu bëgg jëflante ak moom. jëflante di la digal ngay def lu baax ñu di la fay, di la tere lu bon nga di ko bàyyi ñu di la fay, wala nga safaane mbir ya ay daan fekk la ca. te loolu lépp nag ànd ak ñu may la coobare yi bu la neexee def bu la neexee bàyyi, waaye loo ci def nag yaa koy gàddu. loolu buñ ko gaaralee asamaan yi ak suuf yi ak doj yi ñoom dañoo gàntal wane ne loolu kat ñemewuñ cee dugg
ndax dañuy ragal dugg ca ba ca biir duñ ko mën a sàmm la leen cay fekk leen ca. waaye nee na bi ñu ko wanee aadama bi ko yàlla wanee aadama ne ko lii laa bëgg a jëflante ak yow, moom daf ko nangu ne ko acca ñu def. waaye ba mu ko nangoo itam taxul mu matal ko, ndax dañuy wax ne ci ni ko xadis ba waxee ci diggante julli tisbaar rek tàkkusaan rek bi aadama digganteeg sunu borom ne dana mën a sàmm loolu ñu sàkku ci moom, dana mën a jëf li ñu sàkku ci moom ci waxtu tisbaar ba tàkkusaan di laataa jot, garab gañ ko terewoon mu lekk ca seytaane mën na ko ba mu lekk ca ba mooy sunu borom. nga xam ne kon la ma waxoon yàlla ne ko loo ma digal danaa ko def, loo ma tere ma ba ko, léegi ma taliwu ko. moo tax suñu borom di wax ci alxuraan wa laqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma. aadama seqoon nañu moom kóllëre bu jëkk mu fàtte kóllëre ga, fekkuñ ci moom ak dogu, amul dogu ak passeefu sàmm lam diggante ak yàlla ci kóllëre rek togg jëf. kon kóllëre googu aadama la ko suñu borom fasanteeloon, muy loo xam ne nag da cay yóbbaale mboolem ay doomam ba àddinay tukki. kon doomu aadama yàlla da ko bàyyee coobareem, may ko kàttanu jëf ak bàyyi, digal ko, dig ko, tere ko, tëkku ko, bàyyi ko coobareem nag lu mu def moo koy gàddu. bu defee lu baax ñu fay ko, bu defee ab safaan itam ñu topp ko. loolu kon kóllëre la bu dox diggante jaam yi ak sunu borom subhanahu wa taala, te lu ñuy laaj ëllëg la. kóllëre ñaareel gi mooy gi nga xam ne yàlla da ko fas ak jaam ñépp ci ñu nangul ko ne mooy seen boroom. te buñ nangoo ne mooy seen boroom kon moom rekk la ñuy jaamu. mu ne bi yàlla sàkkee aadama dafa génne mboolem ay doomam yi mu nar a am yépp teewal leen, daal leen wax ne leen xanaa duma ndax xam ngeen ne maay seen boroom yéen ñoom ñépp ñu ne ko waaw. mun leen kon mu ngoog ëllëg gi si biir bu leen demaat ba yàgg mukk ngeen naan dañoo fàtte woon lii ñu waxanteeg yow, mbaa ngeen naan danoo dikkoon fekk sunuy maam génn ca wax ja ñu topp leen ca loola. kon bul ñu mbugal ndax lii du ci ñun waaye ci suñuy maam la. mooy li Alxuraan di wax ne wa iz axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bale shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. kon suñu boroom waxoon naag doomu aadama yépp la jiitu ba mu bindee ruuya, te ñoom ñu nekkoon ci seen biir maam aadama, mu génnee leen ca teewal leen ci kàttanam, fas ak ñoom kóllëre ñu nangul ko ne mooy sunu boroom. mu ne leen kon wax ji ngeen nangu da ngeen ci sax te bu leen ci génn. kon bi ñëwee àdduna itam kóllëre googe dañ ko war di fas, dañ ko war di sàmm, nangu ne yàlla mooy sunu boroom, kon moom rek lañu war a jaamu. loolu nag kóllëre goo xam ne ku ci génn weddiwaat sunu borom ginnaaw ba mbaa nga bokkaale ko, kon kooko war na kóllëre rek sunu borom. kon kóllëre googu aadama ak i doomam ñoom ñëpp ñoo ko fasanteek sunu borom la jiitu ñu ñëw àdduna, waaye ñi ci ëpp dañ ko fàtte ginnaaw bi, xamatuñ ne masoon nañoo wax ak yàlla wax ji. moo tax ñi yàlla yónni ginnaaw bi wàccee téere dañu leen tuddee ay fàttalikat. mu mel ni kon kóllëre googu ñoo amoon te ba ruuyee duggee ci yaram yi ñu fàtte ko, kon moom la yonent yi di fàttaliwaat. moo tax fa zakkir innama anta muzakkir ak fa zakkir in nafaati zikre. kon am na nag ci jaami yàlla yi ñu yàlla may ñoom fàttewuñu ko. moo tax ngay dégg ci nit yàlla yi ñoo xam ne dañuy nettali ba loola amee nañ doon def nañ def ñoom ci jamono nga xam ñoom fàttewuñu jataay boobee
ak loolee nga xam ne moom lañ fasante ak yàlla fàttewuñ ca dara. kóllëre gi ci toppaat mooy gi way gëm ñëpp ñi gëm yonent bi ñi nekk ay jullit ñëpp nekk ci diine lislaam fas gi ñu fas ak yàlla kóllëre ci ne gëm nañ ko moom yàlla gëm yonent bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te danañ topp diine tënku ci lu yàlla digle ak yonentam danañ ko def lu mu tere danañ ko bàyyi seen kam kàttan. mooy li suñu borom di wax wazkuru nicmatallahi alaykum wa misaaqahu alladi waasaqakum bihi iz qultum samicna wa atana wattaqullah inna allaha alimun bi zaati sudur. fàttaliku leen xéewal génn yàlla defal te mooy wàcceel leen diiney lislaam te ngeen fàttaliku itam kóllëre gi ngeen fasante woon ak yàlla yéen way gëm ñi ba ngeen waxee ne gëm ngeen yàlla ko yonentam te lu ñu leen digal da ngeen ko def lu ñu leen tere da ngeen ko bàyyi kon ragal leen yàlla te xam ne yàlla dara ump ko. kon képp ku gëm yàlla rek tudd ñaari baat seede yi fasante nga ak yàlla kóllëre ci topp diine lu ñu la digal nee nga da nga ko def lu ñu la tere nee nga da nga ko bàyyi soo ko waxee ci sa làmmiñ benn nga wax ci sa làmmiñ mbaa jëmmi gëm gi rek nekk ay wax ci yow. kon kóllëre googu itam ku ma yaat sunu ndigal sunu borom ginnaaw bi mbaa mu yaat ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mel na ni kon ku war la kóllëre googu nga xam ne moom la façon. naka noonu tam bokk na ci kóllëre yi dox ci diggante yàlla ak yonentam gépp kóllëre gu ñu fas ngir yàlla rek lépp loo xam ne kóllëre gépp gu nit fas ak keneen te yàlla tax mu fas ko rek loolee kóllëre la gum fasante yàlla. moo tax ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Xudaybiya alquran nee na ñooñee yàlla lañ jaayanteel ndax loxo yàlla ci seen kaw loxo ñu jaayanteek moom. inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man wafa bima ahada alayhi llaha fa sanutihi ajran azima. mu ne kon ñooñee jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne ko danañ ànd ak yow xeex ak waa Màkka joxe suñu bakkan nee na yàlla lañ jaayanteel. kon ku matal kóllëre gi nga fasante ak yàlla da nga ci am tuyaaba ju rëy rëy. kon loola kon kóllëre gi ñu fas ak yonent bi yàlla tax ñu fas ko moo tax kon dafa mel ni yàlla lañ fasanteel kóllëre. kon ba ci ñi nga xam ne dañoo topp ay kilifa ñoo jaayanteeg seeni kilifa doxal leen seen diggante seen borom ñu seeni wasiila ñu ne danañ topp kilifa yooyee ci yoonu yàlla ñoom it kon kóllëre googee dañ ko fas seen digganteeg seen borom war koo sàmm. ñëpp ñoo xam ne dañoo ànd it te yàlla tax ñu ànd fasante kóllëre ci ànd ngir yàlla kon kóllëre googu ñu fasante mel na day dugg ci biir kóllëre yi nga xam ne dañ ko fasante ak yàlla. kóllëre nag nekk loo xam ne lu ñuy laaj la ëllëg wa foo bil ahd inna al ahda kaana mas'uula suñu borom ne na ngeen di matal seeni kóllëre ndax kóllëre dañ koy laaj bu ëllëgee ki matal kóllëre dana ci am yool bu rëy te dem àjjana ak ngërëmul yàlla mën na ko ca fekk. waaye ki nga xam ne nag war na kóllëreem kooka am na bàkkaar bu mag a mag te mbugalum yàlla mën na ko ca fekk ak dem ci ëllëg ca safaan ba wala yaas billaahi taala. kon lii mooy xaaj bi jëkk ci xaaj yi kóllëre yi nga xam ne moom la jaam bi di fas mooy kóllëre gi dox ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. am na yeneen xeeti kóllëre yu bari ci yu dugg ci biir kóllëre yi ñu wax yoo xam ne suñu boroom alxuraan mi ngi ko nettali yàlla fas ko ay nit lu jiitu lislaam jiitu julli ñu yónni yonent bi rawatina banu Israël ak la mujj ca kóllëre ga ak la leen ca fekk. kon kóllëre yi yu mat a bàyyi xel la yu mat a sàmm la ndax kóllëre yàlla moo gën a mat a sàmm ci mboolem xeeti kóllëre yi. kon ñu dikk ci xutba bi nga xam ne moom la imaam bi war a xutba ci kanam tuuti insha allahu taala. ci xutba bu njëkk bi dafa sant yàlla mi nga xam ne moo sàkk ay bis def ko mu nekk ay bis yu tedd. mu sàkk ay jamono defal ko lislaam muy ay jamono yi ngëneel ak jamono yi yiw lu mel ni jamono yi weeru koor ak jamono yi weeru rajab ak Shaabaan ak yu mel noonu nga xam ne da koy def mu nekk ay jamono yi
ngëneel ak yiw yoo xam ne bu dikkee julli dañuy xam ne jóge nañ ci jamono duggaat ci jeneen jamono mu ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def loolu di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko jaamu ga di jariñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul yàlla moom dong ngay buur bi ñu war a jaamu te amul kenn ku mu bokkal nguuram gi ak doon gi mu doon yàlla mi ngi seede ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la tey ndawam te mooy ki nga xam ne bindeef yépp moo leen gën a kawe daraja te ndam lim amit ci kaw ñépp mooy ndam moo gën a fés mu ne ginnaaw loolu yéen jaami yàlla yi na ngeen xam ne yàlla day defal leen ay xéewal yu bare bari yu màgg a màgg kon na ngeen màggal xéewal yooyee mooy na ngeen ko jëfandikoo ca la tax yàlla jox leen ko te bég ci ngir lam bàyyi ko fa yàlla sunu borom defal leen ay may yu bare bari yoo xam ne war ngeen koo yëg te safoo ko te sant ko ca na ngeen xam ne may yi leen yàlla may xéewal la gum leen bette goo xam ne waru leen koo bàyyi rek sàggane ko mu jàll noonu te du ngeen ko jariñoo na ngeen ko war a jariñoo nee na bokk na ca loolee nag weeru mag wi nga xam ne ci lañu nekk muy weeru Shaabaan xéewal gu mag la di may gu rëy gu nu sunu borom may ñu war cee bàyyi xel war a farlu bu baax ci jëf ju baax ci biir weer wi nee na am na guddi guy ñëw ca kanam mooy guddik fukk ak juróom ci weer wi mooy laylatul nisfi min Shaabaan guddi nisfu Shaabaan guddi la goo xam ne ngëneel lu mag ngëneelam lu siiw la ngëneel lu siiw la am lu màgg a màgg la lu barkeel la guddi la gu barkeel goo xam ne ci la yàlla di ràññale dogal yi muy dogal ci at mi ci ay jaamam at mu nekk dogal ya yàlla wàcce ci ay jaamam ci fukki weer ak ñaar yi ci guddi googu lañ koy jëlee ci lawhul mahfuz daal koy génne def ko ci beneen barab ba soob suñu borom bala ñu ko wàcce ngir di ko wéyal mu ne loolu kon ci guddi googu lañ koy def mooy li suñu borom bi wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina bu ko defee nag bu ñu wàccee dogal yooyu ba noppi bu ñu àggee ca laylatul qadr ci ko weeru koor nag ñu soog koo wàccee ci barab bañ ko tegoon bañ ko génnee ci loxo doo ko wàccee nag ci asamaan su jëkk si door a nag tàmbali dogal bu agsi ci jaam ñu doxal ko ci kawam mu ne kon ci guddi googu la ñuy def loolu kon guddi gu màgg a màgg la mu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi googu ku ko yàlla fekkeloo na nga màggal guddi gi te mooy nga def ci ay xeeti jaamu yàlla yu bari yoo te itam bëccëg ba ca topp muy bëccëgu fukk ak juróom ba muy nisfu Shaabaan bëccëg boobu itam nga woor ko wax na ci beneen xadis ne ku woor bisub nisfu Shaabaan mooy bëccëgu fukk ak juróom bi ku ko woor doo bis sab xol day dund buñ demee ci jamono joo xam buñ nekkee ci jamono joo xam ne xol yi nii day dee yow mi def loolu yow sab xol du bokk ci xol yi dee sab xol day dund kon lii nee na mi ngi ñaan yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy sellal seenu jaamu yàlla te dugal ñu ci biir ñee yàllay wax ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada maanaam ñi gëm yàlla te dëggal dañuy dem aljana ba noppi yàlla tegal leen ca mayaat leen nag ñu gis jëmmam ju tedd ja jëmm yàlla ju mag ji nga xam yàgg nañu ko jaamu te mësuñu koo gis sopp ko te xamuñu ko kon yàlla na yàlla boole ci ñooñu ci xutbab ñaareel bi mu sant yàlla mi nga xam ne moo fab yenn jamono yi def ko yenn guddi yi mu def ko mu nekk lu am daraja jooju itam mu siiwal ko bu baax fab yenn jamono yi itam def ko mu nekk ay jamono yi ngëneel mi ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeeyoo ko ku dul yàlla di seede ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la di tànneefam di koo xam ne moo gën a màgg daraja ci
jaamam ñëpp te moo gën a fés ndam. ginnaaw loolu nee na nañu góorgóorlu bu baax a baax ci jëf ju baax ci bisi ngëneel yi bis yi nga xam ne yàlla da ko ràññale def ci ay ngëneel nañ ko fonk bu baax. waxoon na ci xutba bu njëkk bee ne weeru Shaabaan weer la woo xam ne xeeti yiw yu bari moo ci nekk, ndax dañ ci ful tuyaabay ku def lu baax di ca sippi bàkkaaru ku tuub. mu ne kon weer wi it nañ ko xam, nañ bàyyi xel ci weer wi màggaayu weer wi, ñu fexe ba jëf ci jëf yu baax a baax yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo bu ëllëgee bu ñu delloo ci sunu boroom. nee nañ xam ngëneelul weer wi te jàpp ko te farlu ci. nee na nit ku nekk na nga góorgóorlu ci sa dund ba jëf ci lu baax balaa dund gee jeex. nee na nañu bàyyi xel ci àdduna, mu fexe ba mu bañ ñoo wor, ndax àddina kër la goo xam ne li ñu ko xame mooy day wore, te itam day jeex, te itam day naxe. kon ki am xel mooy ki nga xam ne day wan ginnaaw àdduna du mooyu ko jublu ci boroomam di ko jaamu. kon nañ farlu ci jaamu yàlla ci weer wii, farlu goo xam ne dana ëpp farlu gañ daan def ci yeneen yi weer yu dul moom, ndax dafa am nga ne lu mu ràññikoo. nee na nañ bàyyi xel ci ne sunu boroom day am ay jamono yoo xam ne buñ ca tollee day sotti ay mayam ci ay jaamam. kon nag te jàpp nañ ne weer wi bokk na ci jamono yooyu ñuy wax. kon nañ jéem a taatan may sunu boroom yi muy sotti, te mooy ñu waajal suñuy xol ba ak suñuy jëmm ci taatan aw yiw ba buy sotti ñu bokk ci ñay am. nee na kon nañ farlu bokk ci taatan yiw woowu nga xam ne moom la sunu boroom di sotti. mu ne kon ki am xel kon mooy kii dëgmal sunu boroom te wan ginnaaw àdduna tey jëf loo xam ne dana ko jariñ bu ëllëgee. yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy dégg ndigal te di ko topp. mi ngi ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla boole ñu jéggal te dimbale ñu ngi ñaanal kilifa gu mag gi sunu boroom dolli ko yàggal sunu kanam, dolli ko dëgëral te dolli ko jàppale. nee na nañ góorgóorlu lu baax ci defar waajal suñu ëllëg ñaawteef yi nga xam def nañ ko, nañ fexe ba tuub, sellal, rafetal, waajal ëllëg bala ñoo dem. kon lii mooy tënku ñaari xutba yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.